ndeysaan Fatima Fatima teg na dilam de dafa teg dilam maanaam dafa bëgg jël ki nga xamante ni moo di Mame Boye ak Khadija mu jaxase leen loolu la bëgg loolu la def dil bi mais xamul ne dañ leen espionné ndax ki nga xamante ne moom la ñu foog moo fa nekk muy papa nekk fa përi moo fa nekk përi moo ñëw di leen espionné përi ba mu leen dégloo nag ci la dem tegal dil bi Mame Boye après bu mu paree si loolu mu génnee seexam bi bu mu génnee seexam bi nag seexam bi siisu na nekk foofu di ko xas naan ma ñëpp war nañ ma def lii ba mu sëf yow mais Cheikh war na wax na ko dëgg ci benn instant. après ki nga xamante ne moo di petit non papa dem na ci ki nga xamante ne moo di papi dem wax ak moom nee na yéen dañ leen dañ leen espionné te xamoon leen ci dara ndax ki nga xamante ne moo di petit moo jël sama place affaire yooyu ci mission bi. bu ñu demee ba commencé reer nag ci la dil bi commencé kalaate ndànk-ndànk ki nga xamante ne moo di Mame Boye mu ngi commencé gaaru waale naan Hadiza moo ko war a toggal cere tam xarit bi. yaa ma gën a xam mais dañoo dem ba benn instant Fatima jël am na cas bu ñu war a traité ci kër gi cas boobu dañ ko war a traité Mame Biram ak Soxna Jaara dañuy tiit mu dem ba waxam maire bi ne ko looloo baax ñoom ñaar nañ génn ñaari nit moom bu ñu bëggantee dañuy ànd ci dëgg rek affaire yooyu noonu léegi ki nga xamante ne moo di Fatima rus na ndax lan la bëggoon boole jaxase Mame Boye ak ki nga xamante ne moo di Hadiza te Mame Boye da koo jiitu ci mission moom maanaam da koo jiitu ci mission yaa ma gën a xam